jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel Baolmedias FM émission ganu kër gi tey nag mi ngi dalal Serigne Salihou Bara Mbacké di doom ci Serigne Mouhamadoul Amine Bara Mbacké Falilou sëñ bi yow di nga faral di seetaan teleem bien sûr ay RTS ak yooyu de xanaa moom doo ko seetaan wala ni nga ko seetaan ñoom doom daa ma jën a xaw far lool non wax dëgg yàlla rek tax ma wax télé Sénégal moom dama ko seetaan lu bari man kay télé France 24 wala canal comme ko doo seetaan télé est-ce que information yi am ci Sénégal yaa ngi xam information yooyu ci internet bi bàyyi naa déglu revue de presse moom bàyyi naa ko kon man sama revue de presse yi may def ci Baolmedias doo ko déglu non wax dëgg yàlla revue de presse dama ko déglu parce que xamul tax te kenn rek moo tax ma bàyyi revue de presse de dafa xas doomu aadama ko am ak njaboot mu minimiser ko ci rajo yi billaahi wallaahi moo tax ñiy def revue de presse mais kooku kan la war a doon mooy Thione Seck Mohamed Ndiaye bi mu waxee waa kër Thione Seck santatuñu Seck sikk lañ sant keroog laa bàyyi revue de presse du ma ko déglu te léegi kooku rek moo tax déglu to revue de presse te pourtant bëri nañ fi de comme man maa ngi def revue de presse Baolmedias.net nga dugg suñu site daal di koy diglu ak yeneen sites yi nga xam ne ñi ngi def foofu revue de presse kon ko moom rek la kay bàyyi la diglu moom rek ci diglu ñeneen ñi ñëpp kat bokkuñu xanaa xam nga yéen lu may déglu ci yéen ay invité su ngeen dalalee nit barki dem boo njaay rek ba tey rek maa ngi déglu soxna ba tey suba rek soxna si nga xamante ni dafa am doon jaay boppam ni ñu koy tuddee boobu léegi maa ngi koy déglu maa ngi déglu tamit yeneen nit ñi tontu ci kii comme par exemple tey ki ñu doon li ñu doon wax ci Cheikh Bass ak yooyu yëpp dama koy déglu ci site bi maa ngi koy déglu donc kon maa leen suivre mais man maa bëggul kuy minimiser doomu aadama soo gisee ma bàyyi revue de presse. jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel Baolmedias FM émission ganu kër gi tey nag mi ngi dalal Serigne Salihou Bara Mbacké di doom ci Serigne Mouhamadoul Amine Bara Mbacké Falilou sëñ bi yow di nga faral di seetaan teleem bien sûr ay RTS ak yooyu de xanaa moom doo ko seetaan wala ni nga ko seetaan ñoom doom daa ma jën a xaw far lool non wax dëgg yàlla rek tax ma wax télé Sénégal moom dama ko seetaan lu bari man kay télé France 24 wala canal comme ko doo seetaan télé est-ce que information yi am ci Sénégal yaa ngi xam information yooyu ci internet bi bàyyi naa déglu revue de presse moom bàyyi naa ko kon man sama revue de presse yi may def ci Baolmedias doo ko déglu non wax dëgg yàlla revue de presse dama ko déglu parce que xamul tax te kenn rek moo tax ma bàyyi revue de presse de dafa xas doomu aadama ko am ak njaboot mu minimiser ko ci rajo yi billaahi wallaahi moo tax ñiy def revue de presse mais kooku kan la war a doon mooy Thione Seck Mohamed Ndiaye bi mu waxee waa kër Thione Seck santatuñu Seck sikk lañ sant keroog laa bàyyi revue de presse du ma ko déglu te léegi kooku rek moo tax déglu to revue de presse te pourtant bëri nañ fi de comme man maa ngi def revue de presse Baolmedias.net nga dugg suñu site daal di koy diglu ak yeneen sites yi nga xam ne ñi ngi def foofu revue de presse kon ko moom rek la kay bàyyi la diglu moom rek ci diglu ñeneen ñi ñëpp kat bokkuñu xanaa xam nga yéen lu may déglu ci yéen ay invité su ngeen dalalee nit barki dem boo njaay rek ba tey rek maa ngi déglu soxna ba tey suba rek soxna si nga xamante ni dafa am doon jaay boppam ni ñu koy tuddee boobu léegi maa ngi koy déglu maa ngi déglu tamit yeneen nit ñi tontu ci kii comme par exemple tey ki ñu doon li ñu doon wax ci Cheikh Bass ak yooyu yëpp dama koy déglu ci site bi maa ngi koy déglu donc kon maa leen suivre mais man maa bëggul kuy minimiser doomu aadama